salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk ko gis ko ci tegtal ñëwati ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci tegtal ñu miin ko lool ci tegtal ay at depuis LCS mu raaroon après jamono jee ñu jël ko fi mu yëngal def ay résultat am wane preuve am mu doon koo xam ne que du wax ba pare nga ne dof bi doon wax du wax ba pare nga ne ku ñeme yàlla ki doon wax ndax da ak lewet ak laabiir ak yaatu yëpp day feeñ ci biiri kàddoom kooko di kan ki nga xam ne que numéro yi soppeekuwul fi mu dëkk soppeekuwul wakaam la mii ne ba mu dëgër mu teel boppam kuy seetu sëriñ moom nga fay seet si muy en face pharmacie Moussa Serigne Saliou Cissé Kana Serigne Saliou Cissé Kana yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di fay nuyoo yow Cheikh Taalif yow ak sa équipe bi nga ànd ak yëpp di leen wax bismillah dal leen ak jàmm fii ci Wakaam cité avion en face pharmacie Moussa incha allah. jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana wax dëgg yàlla jël nañ la émission nga wane xam-xam joxe sarax joxe lu bari ba nit ñi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci melokaanu émission bi léegi li ñu bëggoon ñëwaat ci yow baatu listixaar ak baatu seet boo nu ci doon indil ay mbir loolu ciy wax. waaw xam nga listixaar Cheikh listixaar mooy li nit ki di def te moom mënul ko xam moom kenn kese te jëfandikoo wut ci ñaan yàlla wala dimbandikoo yàlla moo xam ci turam yi la wala ci melokaanam yi la nga xam ne danga ciy dimbandikoo yàlla yàlla xamal la ci loo xam ne xëy na boo toogoon nii kese doo ko xam ndax alquran wax na ne wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa maanaam caabi manga seeni xëybu yi kenn xamut ko ku dul yàlla kon nag pour nga xam ci dara dangay dimbandikoo yàlla ne ko yow yàlla mbir mii nga xam ne moo nekk ci sama kanam li ñëw ci sama kanam bëgg naa nga xamal ma ci dara wala nga xamal ci diw sàngam mii dara ci toogaayam bi ci yitteem ji ci jotaayam bi ci pexem bi su ko defee yàlla moomu boo ko dimbandikoo rek moom ngay dimbandikoo ndax yàlla mooy xabiiru mooy aji xam ji yàlla mooy alimu yàlla moo xam mooy ki am xam-xam kon nag su ko defee yàlla moomu ngay dimbandikoo ci ay turam waaye ci ay aaya alquraanam waaye ci melokaanam waaye ci jëfam ba yàlla mujj xamal la ci loo xam ne bu fekkoon ne da nga toog rek gàttañlu comme ni ko ñenn ñi di defee foog nañ ne maanaam di góorgóorlu ba mën a xam ci liy ñëw dara ku ko def sax maanaam def nga leneen te fekk loolu ci góorgóorlu doomu aadama bi la ndax tubaab yi góorgóorlu nañ ba dem ci weer bi loolu lu leen ko may mooy seen ak góorgóorlu moo leen ko may médecins yi góorgóorlu nañ ba nit mën a toog ñi defal la ay analyse wax la lu ne ci yow te bu doon ne bëti kese yii la rek wala ñu toog rek duñ ko mën kon nag ñooñu mën a def loolu te baatin moo leen fi jiitu alquran moo leen fi jiitu alquran junji ñi lépp nga toog mën a tawassulu ci yàlla ba mu waxal la lii ñëw ci kanamu nit ki wala li nekk li ko nar a dali ëllëg wala li nga xam ne moom la war a moytu wala li nga xam ne moom la war a def ci ay sarax bu fekkee ay njuumte la wala bu fekkee ay gaar-gaar la wala bu fekkee ay nattu la yëpp yàlla dindil ko loolu mooy listixaar ndax listixaar bu ko nit ki defee. kon listixaar ak seet bokkul. listixaar daanaka tur yi ñoo wuute rek xam nga seet olof moo koy wax. comme nga xëy damay seet looy seet ma ne damay seet sama dàll bi. looy seet def mu ne damay seeti samay mbir. listixaar mooy moom baatu arab bi waaye lépp benn bi la. yooyu nag am na wuute ci kii dafay def listixaar fanaanu. maanaam yàlla xamal ko. wala sax yàlla defal ko. kii moom dafay toog def ramlu comme niñ koy defee ramlu. bind ramlu tombal nit ki yàlla xamal la kii taxawaayam lan la ci wàllu wërsëgam lan la ci wàllu yaramam wér-gi-yaramam lan la ci wàllu maanaam relation am lan la ci wàllu feebaram yooyu yëpp yàlla xamal la ko nga ne ko yow de nangam ak nangam ak nangam mi ngi ci yow defal nangam ak nangam te yow mi ko koy wax bu fekkoon ne ndax nit ku nekk moo gën a xam boppam moom ci boppam xaqiiqam mooy nangu ne kii li may wax dëgg la
ndax lii ba muy xew wala lii ba ma koy xalaat wala lii ba ma koy lijjanti moom nekkutoon fa kon su ko yàlla xamalee rek kon man gëm naa ne xam-xam am na. loolu mooy listixaar. jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana kon ku bëgg listixaar wala seet da ngay woote ci 77 734 36 37 77 734 36 37 numéro bi mu ngi noonu ci écran bi beneen bi 78 226 49 61 78 226 49 61 sëñ Saliou Cissé Kana nekk ci Wakam pharmacie Moussa moom na muy jóge ci dëkk yu ñàng yi ay Saloum ak yooyu nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp sëñ Saliou Cissé Kana léegi da nga ñu ñëwal ci seet directement seet moom koo xam ne que nag au lieu que muy fanaanoo mooy fi mu toog fii une heure de temps wala nangam nga wax koy mbiram boobu tamit mën na nekk. nit ki bu dikkee ne Serigne Saliou dama bëgg nga xoolal ma samay mbir bëgg nga seetal ma. wala mu woote waaw. wala mu woote. dama naan ko toogal. mu toog du ma ko wax buuseel du ma ko wax génnal du ma ko wax lii du ma ko te man balaa may kontaan dëgg nit dafay dikk ne Serigne Saliou man kat damaa bëggoon nga seetal ma du wax dara ci ay mbiram. man booba la sama xol. comme au lieu que non damaa bëggoon a dem fii lijjanti lii bu ma jox man bëgguma ko loolu képp koo xam ne sax def nga ma ko dama lay wax ne baalu ma la ko. dikkal rek toog ne Serigne Saliou man kat damaa bëggoon tey nga xoolal ma samay mbir. ma jël sa tur jël sa sant jël sa tur yaay jël sant wala ma jël sa tur jël sa sant ma jël big jël xalimba gi ma defal la ramlu. ma tombal la su ma la tombalee. am na ñoo xam ne dama leen di tombal ñuy jooy. wala boo leen koy wax da nga gis seen yaram bi ni muy yëngatoo. li passé ak li ñëw ak li toll. ak dama lay wax li passé. dama lay wax li ngay dund dama lay wax li ñëw. am na ñoo xam ne nag sax da nga leen wax li ñëw. njaboot ak lépp ciy feeñaale. njaboot daf ciy feeñaale nit ki ci boppam dana ci feeñ. njabootam dana ci feeñ. alalam dana ci feeñ bu amoon doom ku jut sax dama naan ko sa doom ji wala sa lii moytu ko defal lii defal lii. te loola luñ ko ci wax dara du ko dindi. day wér cëng. léegi comme bu dee koo xam nag day waaj a takk jabar lii takk jabar bi wala kuy waaj a sëyi jigéen boo xam ne mi ngi bëgg a joxe parole am quoi mais mi ngi seetlu boo xam ne li mu dugg baax na ci au lieu que mu seet loola lii mais dana la seetal ma normal rek yam foofu yow booy seetaale loolu da ci feeñaale loolu jërul mu la koy wax. dafa am benn jigéen dafa mos a dikk ne ma Serigne Saliou seetal ma. yam foofu. si yam foofu. ma seetal ko. ma ne ko yow bépp projet boo xam ne danga ko war a commencer. na nga ko arrêté ba weer bi dee. te diggante bi na nga ci defar sa yaram. mu ne ma waaw baax na génn. ba mu génnee mu dem ca banque ba leb fa 11 millions. bi mu fa lebee 11 millions mu jël 10 millions yi yónnee ko benn rakkam bu nekkoon Europe. banque Sénégal. waaw banque Sénégal. banque Sénégal lépp bi gaaw na noonu lépp 11 millions. waaw en tout cas jël na fa daal xaalis 11 millions. mu jël 10 millions yónnee ko rakkam. maanaam lañ doon def wàllu business. rakkam bi jëndee ko oto pour que mu indi ko. ndeke oto ba mu jënd oto sàcc la. fan ñu mujj jàpp oto ba. mu dikk nag di ma ko wax ma ne ko. waxoon naa la ne lépp loo war a dugg. na nga ko bàyyi na nga ko arrêté. lépp loo war a dugg na nga ko arrêté bu waroon nga maa wax ne. wala nga xam ne wax naa la ne lépp loo war a dugg na nga ko arrêté xaalis bi waroo ko woon a génne. wala boo ko génne waroo ko woon a dugal fenn. fi mu toll nii jàpp nañ rakam yemut ca. jël nañ xaalis ba ñàkk na xaalis ba. bor fekk ko ci mu nekk problème bu rëy ci moom. te booba liñ ko wax ndax seet du mbiri caaxaan. nit ki li la jógloo ba nga ne maa ngi dem ci Serigne Saliou Cissé maanaam mu xoolal ma samay mbir. dootul asaar dootul neen ak neen. waaw mi ngi mel ni rek nit koo xam ne tey dafa toog yaramam di métti yaramam di gën di accéléré di gën di métti ba mu jóg dem hôpital. kooku li ko jógloo dootul asaar. dootul neenuk neen. kon su boobaa kooku lu ko médecin bi wax rek daf ko war a jëfandikoo. waaw kooku lu ko médecin bi wax rek daf ko war a jëfandikoo. loolu moo am ci baatin. nit ki bu toogee ay mbiram di gën a garaaw ba mënatut koo muñ mu ne xaaral ma dem Serigne Saliou Cissé mu seetal ma. nga dikk ñi seetal la wax na la defal nangam. loola respecté ko. nga def sarax yi bu aajoo ñaan ñi ñaanal la ci soo ko defee. maanaam da nga dem ba foog ne sax man Serigne bi li ma doon wax gisuma ko fekk ñaan yi ak sarax yi moo défendre jafe-jafe ji waroon a ñëw. dafa am benn waaye boo xam ne. dama ko mos a rakkam daf ko mos a woo. xëy rek woo ko ne ko maanaam booba bippe moo gën a yomb bippe ko ci téléphone am. mu dem jëndi crédit mer. ne diw sàngam daal tey su ma ko xooxee su ma waxul farata tey danaa ko wax boppam mer.
mu dem jënd crédit di ko woo ko bi mu ko xooyee ne ko yow loo may xooyee mu ne ko sa fas bi moo dee mu ne yaa nga taxaw nag. xamul naa bi moom xewul du fa jógee. bettu moom. waaw ma ne ko gis nga xabaar bi mu la wax ni ma ne ko waxi caaxaan moo ko dàqoon. ma ne ko waxi caaxaan. moo dàqoon sa fas bi dee na. waaw waxi caaxaan moo dàqoon loolu. moo dàqoon loolu ndax nit ko amul ci Saalum nit ko amul dul benn fas. wala ñaari fas nga xam ne ñu woo la. yaa ngi mer naan kii bu ma waxul farata xam nga farata la waaye neexul. ba tax na seet bu ñu la seetalee loolu la maanaam liñ lay wax bu fekkee topp nga conditions yi ñu lay jox ne la defal sarax bi cangat gi aaj na ndax seet dana la seetal ba na diw sàngam mi maanaam orienté ko nañ ko defal musluwaay. wala mu ne nañ ko defal ubbeeku. wala mu ne nañ ko defal bayre wala jox la daal orientation boo xam ne kii lii la war a def. loolu dafay am ci seet moo tax seet moom lu wér la loo xam ne nit ki maanaam chaque weer wala chaque 2 mois war na ko def bëgguma seet bu bëri nag bët bu seet balaa nga def dara maanaam da ngaa seetlu loolu moom bëgguma ko mais nag chaque mois daal wala chaque 2 mois war nga seet say mbir ngir ka nga xam dëgg yow maanaam li nga war a moytu ak li nga war a def ak li nga wartu def. li ay sarax moom noo ko maîtriser sarax moom dañ ko maîtriser ba nga xam ne lépp lu ñu la wax ci sarax soo ko defee dafay mel ne dañ laa duggal xalwa ndax ñun ñoo la koy wax waaye ramlu moo la koy wax ramlu moo naan defal sarax bii mën na la wax ne waa taxaruj sadaqatu dëni mën na la wax ne génneel xar wala génneel bëy wala génneel dugub wala génneel ceeb wala génneel sax kaamilu alxuraan wala mu ne la génneel nangami kilo yàpp wala mu ne la génneel suukar dégg nga wala mu ne la saraxe sax ay picc sax da nga ko war a jël nga saraxe ko wala mu ne la yow sax nag nga war a saraxe sarax dana yegg foofu defal nag ndax it nag képp koo xam ne dangaa bëgg yenn maqaama yi yenn taxawaay yi am na sarax yoo xam ne ñooy tolloo ak sa li nga war a génne noonu ndax nit danay toll ci jafe-jafe foo xam ne benn ñi ne la seetal maanaam yow li tolloo ak sa tey boo doon peser sa bopp li nga toll ci ay kilo nga ut dugub ju toll noonu nga saraxe ko boobu ci wàllu kaaraange ci wàllu gudd fan sax dana ci dox kon Ousseynou lii nga def loolu mu nga jël dugub lu tolloog say kilo waaw say kilo maanaam ñu ko day peese boppam bu fekkee moom nekk na 80 kilos wala 50 kilos 70 kilos mu jël loolu ci dugub mu saraxe ko xam nga ñun dugub moom maanaam ci suñuy cosaan la bokk wala ñu ne la kuñ ko jox baax na loolu dafa baax ci doomu aadama bi am na ñoo xam ne sax dañ naan leen seetal maanaam lu mu toll ci yàpp waaw su ko defee da ngay dem jënd gàtt bu toll noonu comme nag wala xar bu baax su ko defee it nga def ko sarax loolu it maanaam sarax la boo xam ne dafay njot la ci nit ki njot mooy nit ki tey waroon na am lu garaaw lu ko dal wala mu dugg ci tooxi doonu yoo xam ne wala mu nekk ci ay jafe-jafe bëgg caa génn ñu ne ko defal sarax bi am yu mu ànd ak ci ay cangat wala am yu mu ànd ak ci ay dogi ñaan comme ni ko sama mag bi waxee nga xam ne moom moo ñu yar moo ñu yar comme ni mu ko waxee lépp luñ la wax maanaam fayee ji ko bor ndax duñu wax ci suñ bànneexu bakkan loo xam ne xam-xam waxut ñu ko moo tax ku dem dikkaat am na ñoo xam ne ànd nañ ay at te loolu li ko waral mooy lépp luñ la wax même bu fekkee bés dafa jot nga bëgg a changer sëñ wala nga da nga dem ba ci kanam xam ne dëgg-dëgg sëñ Saliou mi lim ñuy wax keneen duñu ko wax macha allah kon dégg ngeen ko baax sëñ Saliou Cissé Kaana li mu wax bu baax a baax di firndeel tamit wàllum sarax kon par exemple ku joxe sarax daal bu ñu ko génnee ñaata heure wala ñaata temps yu nga war a gis effet bi daal xam ne li sarax bii nga def moom njëriñ bi lii la am ci saasi la war a doon wala waaw xam nga sarax moom dafa mel ni maanaam ndaay gu doon tàkk ba yegg ci yoon day arrêté maanaam mi ngi mel ne tey nit ki dafay dugg ci jafe-jafe bii problème bii bu subaa mu dugg ci beneen problème bu subaa mu dugg ci beneen problème bu subaa mu dugg ci beneen problème su defee ay saraxam niñ ko waxee maanaam jafe-jafe yooyu dafay taxaw su taxawee nag maanaam xam nga amatul ay jafe-jafe maanaam jafe-jafe yokkul su ko defee nag li nga xam ne sonu naa am ci ay jafe-jafe loolu la ñuy lijjanti mi ngi mel ne rek feebar nit ki mën naa xëy yaramam bi tàng mu dem ba ci kanam mu sibbiru soj topp ci mu dem ba ci kanam mu sibbiru mu dem ba ci kanam sax mënutul dara léegi nag bu fekkoon ne bi mu sibbiroo rek maanaam dafa jóg dem faju ji mën naa am du avancé te ordonnance bi mën naa yomb su ko defee maanaam sarax nu ne sarax maanaam dindiwut ay jafe-jafe waaye dafay taxawal jafe-jafe ndax jafe-jafe balaa muy dañ dafay taxaw njëkk bu sëriñ bi jubul nag moom génne na sarax joxe na ko mais sëriñ bi la ko war nag defu ko boobaa effet bi moom fu mu jëm waaw bu boobaa sarax bi moom comme génne na ko li wacci laahil karim moom génne na ko ngir yàlla xelam na dal bu ko sëriñ bi lekkee même su ko defut moom moo xam te it léeg-léeg nit wax la ne la defal sarax sàngam
nga jox ko xaalis mu dugal ko foo xam ne sax moo gën ci yow moo gën ci yow ndax ñun ñi nga xam ne ay sëriñ lañ léeg-léeg nit wax la soxla boo xam ne wala nga xam nit situation bu mu toll boo xam ne soo ko joxee saraxu jàmburu yow mi ko koo jox yow sëriñ bi yow doo ci gëstuwaat leneen danga naan ko lii de jëndee ko nangam mu def ko nangam diw sangam laay defal saraxam ndax nit dafa bëgg ndam Cheikh nit dafa bëgg ndam nit ku nekk ndakoon sa sago la ngay liggéey bët bu set nit ñi di ci gën a sant yàlla man maa ngi nii gis nga tey bu sëriñ amee résultat kim ñaanal ak sëriñ ba man maa leen di gën a kontaan man mi nga xam ne que man encaissé wu ma te wéradi wu ma côté boobu wala wuti wu ma loolu maa ciy gën a kontaan. su ko defee nit ñi nañuy am confiance nañu am wóolu. ci sëriñ si nga xam ne boo joxee nit ne ko man ka defal ma lii. su ne la def naa ko. man de yàlla xam na ne damay jël sarax. maanaam man xam nga maa ngi Dakar. waaye am Saalum laa dëkk. am na borom gis nañu ko yittewoo lool foofu. gis naa ñu ko yittewoo lool ma xoo borom bitig ba fa nekk. ne ko dugalal naa la temps xool ko. defal ma ko ceeb ak dugub. wala defal ma ko nangam ak nangam joxal ma ko diw sangam. léegi-léegi nag damay dem ba man borom bitig bi nga xam ne moom laa koy dugalal ne ko joxal ma ko diw ci dëkk bi. damay am kerse ne ko photo ko yónnee ma ko. ndax su ma ko koy def moom bu yàggee day foog ne man moom laa wóoluwut. dégg nga su ko defee loolu léeg-léeg mu dal ma. ma dem ba man borom bitig ba dama koy rusa wax ne ko photo ko yónnee ma ko léeg-léeg ma ne ko photo ko yónnee ma ko ma yónnee ko boromam. parce que parfois di nga xam kii xaw na compliqué nga ne lii moo gën ci moom. lii moo gën ci moom gis bi moom baax na ci sax ndax day dalal xelu nit ki. waaye léeg-léeg nag moom. am na ñu baax ñoo xam ne sax dañ naan la noo ko defee man xaajuwut sax nga photo ko yónnee ma ko man waaye man damay photo di yónnee. dafa am sëriñ su jubul soo xam ne que dañuy jël benn kii téléchargé ko téye ko heure bu dee góor la ñu ne ko sa sarax baa ngi nii heure bu dee jigéen la ñu ne ko soxna si sa kii baa ngi nii moo tax côté boobu moom dama jaaroo yam rek da ngay jub maanaam yow da nga am confiance yow muy def lu kii def tamit na sérieux rek ngeen bàyyi ko xel sëñ Saliou Cissé Kana bindal 77 734 36 37 77 734 36 37 beneen bi 78 226 49 61 78 226 49 61 sëñ Saliou Cissé Kana wàllum ngóora noo def ak moom góor bu gaaw yegg ku bëgg a bég ci wàllum sëy. wàllu ngóora Cheikh maa ci teg loxo. yaa teg loxo dama ci am garab yu. tànk gën a diis am na ñoo xam ne dinaan ñoo teg tànk. waaw man nag dama cee teg loxo. da nga ci teg loxo waaw loxo moo gën a wóor ndax loxo la ñuy téye. waaw ndax wàllu ngóora. dama ci am maanaam ay façon façon yi bokk na ci nit koo xam ne tey dañ koo takk xala. bu dikkee dama koy tekk 18. dañ koy dindi bu ne dafa nekk bitim réew dama koy jox ay tegtal wala ñu liggéey ko yónnee ko ndax GP yaa ngi fi ñu yóbbu ko wala sax koo xam ne dafa dem ci jabaram munul ci dara dama koy dindi bu dee ne koo xam ne dafa dem maanaam dafa néew kàttan ku yor ñaari jabar na dem fii aay dem fee aayul waaw loolu ba tey ci xeeti xala yi la rek ndax am na takk xala boo xam ne bu ñu ko defee nit ki su ayewut foofu dañ koy dugal ci frigo boo ko dugalee ci frigo wala nga def ko ci taatu ndaa dafay sedd boromam du man lu bari loolu yëpp dañ koy liggéey dañ ci orienté nit ki am na koo xam ne dama ko ci doon ñaanal bu yàggul rek maanaam li ma ciy def yi sa mënuma ko wax waaye dama ko ci jox ay direction ba nga xam ne dama ne sëñ Saliou yow du woo nit direction yi nga ko teg ban direction la waaw maanaam dama ko jox garab gi mu jëfandikoo ko ba pare ma wax ko nag ni nga xam ne maanaam góor noonu la war a taxawee dégg nga góor noonu la war a taxawee soo taxawee noonu dafay baax waaye boo taxawee neneen ni da nga dégg ay problème daal ñu ci wàcc ma ba tey defoo fi dara waaw. léegi gars yi nga xam ne que nag danoo yaakaar entraînement yaakaar doole dugg ci internet bi wutub tubaab dem ba am tubaab yu leen mag ak yooyu tubaab bi tamit daanaka ñoom tubaab yi ay kayit lañ leen toppee ak dund bu baax tubaab bi tam soxla seen doole rek ñooñu tam xam ne loolu mënul wéy ku ci bëgg dëgër laay ko xam tubaab bi du ko jëppi. te tubaab bi moom bu ngeen defee 10 ans mënatoo la nga mënoon mu wanaat la indi loolu ko gars yi dugg ci tubaab bi ñooñu loolu leen mën a am na ñoo xam ne dañuy jël sama garab fii dem di ko jaayaat ci tubaab bi wala di ko jaayaat ñu ñuul ñu nekk ci bitim réew lu mel ni France ak yu demee noonu waaw ndax garab gi soo ko jëlee naturel la waaw soo ko jëlee du la lor te bët bu sa da ngay gën a gis dëggat ci sa bopp mën ngaa wax li ñu koy liggéeyee ci côté ko rek ay côté doo ko lépp li ñu koy liggéeyee bokk na ci xam nga ñun xam nañ garab xam nga garab dafa am garab yoo xam ne dañuy jóg rek gudd ca kaw am na garab yoo xam ne day jóg mais duñ gudd dañuy yaafaaralu nii am na garab yoo xam ne sax dañuy raam ci suuf loolu maanaam xeetu isaara la maanaam junj la boo xam ne dafay am ci garab gi lu demee ne tey keng wala kel
dégg nga yu demee noonu maanaam am na ay compostement buñ ciy def boo xam ne buy da ci bokk wala déedéet buy bi moom du ci bokk déedéet buy bokkul ci yooyu soo ko jëlee nit ki bitu kolaa it am na mais moom beneen yoon lañ koy defee laaj tamit am na waaw laaj moom tam am na mais moom tam ci beneen yoon la waaw jinjeer am na jinjeer am na waaw am na ci daal yu ñu koy liggéey yoo xam ne bu ñu ko liggéeyee bu ko nit ki jëlee moom macha allah wàllu nguuraam te it ku koy jël ba traitement bi jeex dama lay wax ne maanaam nguur a ngay deexaale ndax bépp feebaru sëy daf koy daw ndax nit ki liy tax rek mu am problème déedéet ko traitement bi gudd matul 6 mois waaye daal képp ku jël traitement bi ba pare waaw 3 mois dana ko man moom ndax maanaam nit ki su ko jëlee ba pare moom feebaru sëy daf koy sori lépp luy feebaru sëy mooy diggante prostate muy diggante soppis muy diggante maanaam yenn tension yi wala yenn rein yi yooyu yëpp maanaam dafay dëñ ci moom bu dee ku doon masturbé wu ba mel noonu ba feebul nag man loolu waaw kooku dañ koy ñaanal maanaam loolu maanaam génn ci xelam maanaam nit ñoo xam ne dañuy foye seen bopp góor ñi nga xam ne dañuy foye seen bopp bu dee bàyyi na ko te am na effet bi mu ko def laa waaw kooku dañ koy ñaanal am na ñaan yoo xam ne suñ ko joxee maanaam loolu dafay dëñ ci xelam xam nga nit xel la maanaam xel mooy sëy xel mooy sëy léegi nag nit ki am na loo xam ne su ko tàmmee ci moom dafay dem ba maanaam bu xalaatee loolu dafay ñëw mais bu xalaatu loolu du ñëw jigéen bu dul yëg bànneexu sëy nag mën nga ci dara jigéen bu dul yëg bànneexu sëy am na ci loo xam ne suñ ko defalee insha allah dafay yëg bànneexu sëy parfois ñu jiñ koy rab sax waaw danay am ci rab mais danay am ci xam nga ñun ay saalum lañ waaw léegi-léegaan nga am benn fas wala benn jur boo xam ne dafay dem ba der bi nii dafay dee soo ko dóoree du ko yëg day am ci fas boo xam ne day dem ba soo ko dóoree du néewi du tandak du def dara mais du yëgatul dóori dafa tër kiis loolu nag dafay am ci jigéen dafay am jigéen ñoo xam ne dañuy tër kiis maanaam dañuy dem ba mën nañuy sëy di am doom mais yëguñ bànneexu sëy maanaam bu ñuy sëy du yëg ni sax maanaam góor mi ngi seen kaw léegi nag loolu am nañ ci loo xam ne bu ñu ko joxee mu raxasoo ko wala mu naan ko loolu day dundal deram ba nga xam ne bu doon ne fas la boo ko dóoree da ngay gis ne fas bi dafay commencé di yëg yar buy jigéen bu ko defee dafay commencé di yëg ne moom ma ngi am bànneexu sëy yéen ñi seetaan Tektal TV sëñ Saliou Cissé Kana pour war na leen invité wun n'importe qui ñu invité dañuy dem seeti ku magam bu mu bokkal ndey ak baay di sëñ Ibrahima Cissé ñu koy wax Pape Cissé ñu dem xooli ko li mu wax ci moom te ñëw waaw sëñ Ibrahima Cissé ñu gën la xam ci Pape Cissé ngay mag ci sëñ Saliou Cissé ñu koy wax sëñ Saliou Cissé Kana te am na ñu bari bu ñu yëngutu ci faj ak ñaan daanaka seeni mbokk dañuy të ñu ci bari duñ ci am ndigal yow nag nga doon magam ngay ci biir liggéeyam nga rafetlu ko ba ñeme koo seedeel yan seede nga mën a wax waa àdduna bi yëpp yi seetaan xam kii ñu invité kan la ndax xam naa lu baax ci moom ay at maa ngi koy invité jege na fukki at te mosuma dégg lu ma naqari ci moom yow lan nga nu mën a seedeel ci moom masha Allah alhamdulilahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu lu bare bari di leen bégee ci teew bi ngeen teew fii di leen tatagal di ñaan seen liggéey bi yal na yàlla gën ko yokk fi ngeen bëgg site bi àgg yal na ko romb Tektal TV raw France 24 waaw Tektal TV yal na ko yàlla yëkkati ca kaw a kaw waaw kii de sama rakk di Serigne Saliou Cissé li ñu xam ci moom yaakaar naa ne xajul ci microphone ndax mën naa laa wax ne parce que jur rek laa ko deful waaye lépp lu mu war a def rek maa ko defal kon yaakaar naa ne xam nañ ci moom lu bare te itam heure bu nekk dañuy gis ci moom encouragement waaye dañuy gis ci moom bëgg diina ak bëgg mbokk mu nekk koo xam ne lum gëmul du ko wax lum gëmut du ko wax lum gëm itam bu la ko waxee lum yàgg da nga ko teg bët loolu moom xam naa ko ci moom bu baax bi ma ko yóbboo mu jàng alquran ba pare ci alquran ji dem na Kaolack jàng li doomi soxna yi war a jàng na xam-xam jàng na alquran jàng na xam-xam lii muy def nii du lu mu foraatu daf koo ñaq benn dëkk bu mu doon jàngale kam doon jàngalal ay xaleem nekk sëriñ ñu di ko wax Abdourahim fële ca côté Kaffrine madinatu salaam
dafa ko jàngaleel ba mu yàgg mu ne ko man de lii ngay liggéey nii bëgg naa koo xam affaire asraar yi bëgg naa koo xam mu ne ko kon de danga ma jàngaleel ren ba déwén ma jàngal la ko te duma la fay dara mu ne ko jaral na ma ko mu daal di fa jógee daal di ñëw tàggu ma ne ma Abdourahim di dafa wax ne dana ma jàngal xam-xam bi waaye man dama koy jàngaleel ren ba déwén mu door ma koo jàngal mel noonu la barke di jóge sax. ma ne ko ci loolu la barke di jógee ma ne ko man mën naa la koo jàngal waaye su ma la ko jàngalee ni nga cee amee barke ci fële doo ko amee barke ci man parce que jege gi moo tax ak yëg-yëg bi nga ci war a waa ndey ak bay lañ bokk ma ne ko jege gi moo tax kon demal nga jàng mu nekk fa ren ba déwén de ko jàngaleel te fayut ko dërëm kon kii daf koo ñaq kon bi mu ko ñaqee nag yaakaar naa ne dana ci jëriñu te it jëriñu na ci ay mbokkam jëriñu nañ ci mu jàng ko njàngeen bu sell njàngeen boo xam ne nii ka ko doon jàngal kontaan na ca ndax yoreel na ko daaraam ji yoreel boo xam ne nii yaakaar naa ne ba léegi ñoom fàttewuñ kan mooy Saliou Cissé ndeg njàngale mu baax bu mu fa yor xale yi ak yar bu rafet bu mu doon yar xale yi waxuma la xale yi ak daara ji waaye relation ba mu amoon ca dëkk ba ak gox ba rek ba léegi ñoom fàttewuñ ko loolu nag lu rëy la ñun dañ ciy bég bu baax a baax ndax boo amee njaboot mu daal di dem ci barab nekk fa nekkin boo xam ne nekkin bu rafet la loolu da nga koy sante yàlla da nga koy sante yàlla bu baax ñu dëkk ko sante lii muy def nii daal du lu mu faraatu te itam ginnaaw bu mu jàngee lasraar bii nga xam ne nii maanaam kooku jàngal na ko ba pare lépp lu mu génneewaat lu mu jëlewaat ci keneen daf koo ñuqi jox ko te itam borom kurus la li may wax ni du liñ bokk ndey moo tax waaye moo ma gën a ñeme kurus fuufi junne yoon toujours de temps damay faral di wax ne bu fekkonte ne maanaam darajaam toll na ci nga ñëw tàllal rek mu ñaanal la nga dem koon xàgg na foofu ci wàllu kurus ndax li muy jox nit ñi nii duhut mooy nangu ñaan gi waaye moom kurusam ci boppam mooy nangu ñaan gi loolu moom wér na ma moom kurusam ci boppam mooy nangu xanaa liñ koy ñaanal rek mooy li ñuy ñaanal nit ku baax mooy mu yàgg fi lool te lim nekk nii bu mu ci teggi tànkam mu gën koo continuer ndax moom xam nañ ne maanaam lépp lum am moo ay mbokkam ñoo koy bokk ak mbokki jullit ñi ñu ngi koy ñaanal bu baax fan wu gudd ak wét gi yaram ak war sagoo yaatu muy denc ñaari soxna yoo xam ne ni ñoom itam macha allah ñoom ñu baax lañ di aja ndaw ak ndey Aana Njaay dañu baax a baax ñoo xam ne bu ñu ñëwee bu nit ñi ñëwee di fi ñëwaat ñoom ñoo ko waral parce que bu fekkonte ne mel nañ neneen ku fi ñëw ñu am cilmaay yuñ la wan kon duñ fi dellusiwaat ak lu mu bëgg nit ñi ñëw kon duñ dellusiwaat kon nag loolu ñu ngi leen ciy sant ñoom itam bu baax a baax te di leen gërëm jërë ngeen jëf sukran jërëjëf sëñ Saliou Cissé leen ngay liggéey ci dara ñu dem ba gis ne sa mag boo xam parce que dafa taxawee côté rôle waajur ci yow mu def seede yi ci yow mooy war ne kon fi nga teg sa tànk dëgër na ndax am na ñoo xam ne que moom kii ku ko gis xam ne kilifa la te ñàkkul xam-xam ndax xam na li mu war a xam dem na sax ba ne mënoon na la jàngal leen mais wuti ko faneen mooy gën a barke dem na tamit ñu war ne kon gis ay téere rek wala nga jël sàcc xam-xam rek du am barke mais xam-xam da ngay dégg daa nga dégg sax ay temps ñoo naan ñaan gu gën milliard kon xam-xam da ngay ñaq wala nga ñuqi yow tamit ñuqi nga xam naa pour am ko moom mu sedd li loo ci wax. waaw maa ngi koy gërëm bu baax de suñu mag de ku ñu taxawu ni ñu sama baay waroon a taxawee suñ papa teel a génn àdduna bàyyi ñu ak moom tam jàng ak jàngale rek la xam di borom xam-xam xam-xamu saahir ak xam-xamu baatin du ko de ko am maarifa nag waaw koo xam ne maanaam bëri na ku ñuy naw moo la man ci xam-xam waaw xam-xam bépp nag yàlla may ko ci ubbi ko ci defal ko ci fatxu lool mu taxawuñu ci ñi jàng mu taxawuñu ci ñu jub mu taxawuñu ci sax ñi mën a xool ci moom pour que ñi mën a nekk royuwaay lépp loo xam ne lu baax la wala lu nit di digal nit la maanaam daf ñu koy digal daf ñu koy xamal. sant na la daal ba santaali soxna ja waaw ñu ngi koy ñaanal di ko ñaanal yàlla may ko ak njaayeen bi soxna Ana
Anna Ndiaye ok ak Aji Ndaw Ndiaye moom xam naa dina lekk añ bi yëpp mooy loolu sëñ Saliou Cissé da ngaa yor ndombo bu tudd ndombo delloo tooñ ndombo boobu lu mu wundi ci njariñ dama njëkkante yu bari tënkal ñu ko ndombo delloo tooñ maanaam ku la tooñ mu gis ko daal ndomba delloo tooñ lu baax la ci jamono ji delloo tooñ mooy lépp loo xam ne nit def la koo def ci wàllu tooñ la wala ci wàllu gorojal la loola dafay dellu ci moom la ñuy wax delloo tooñ bu la nit liggéeyee wala bu la nit catoo wala bu nit jógee pour yàq sa alal wala pour ruur sa njaboot wala jóg la sax pour saay-saaye la kooku maanaam loolu dafay dellu ci moom loolu mooy delloo tooñ ndombe bi li mu bañ ndombe bi réer daal lay bañ waaw nit ki mën na ko takk di sëy sax kon waa ak jabaram waaw bu dee beneen kii moom da koy teg non bu dee beneen laa da koy teg foofu sa yoon nekku fa quoi waaw loolu moom sama yoon wuti bu dee kuy liggéey ci boîte de nuit yi nag mën na ko takk dugg ci biir waaw bu dee kuy liggéey ci boîte de nuit yi moom mën na koo takk waaye nag en tout cas daal na gën a sellal rek moom na sellal boppam gars yi am ñoo xam dañuy fanaanoo tubaab yi de waaw moom loolu moom dama koy bañ moom ndax alxuraan lépp lu may liggéey alxuraan daf ciy nekk te alxuraan nag noo ko gën a sellalee rek mu gën la jëriñ noo ko gën a sellalee rek boo ko takkee di liggéey ci boîte yi sax te neexut la da nga dem ba yàlla jox la beneen place boo xam ne moo gën place boobu te gën a nekk xéwal ci yow. am na benn ndomb bu tudd diggu saay boobu lan la tekki waaw diggu saay moom olof la mooy diggu saay man ku ma diggu saay góor diggu saay jigéen diggu saay diggu saay képp koo xam ne am nga ko da nga duma sa noon ba tëxiite sa loxo du ko laal ndax boo ko yoree bu la nit digoo lépp lu mu la yéene kem nam la ko yéene moom kem jafe-jafe yu ëpp yooyu sax ci lay dugg moom loolu mooy diggu saay bu dee sa noon bi ku baax la nag parce que man Sénégal li ñuy wax noonu jaaxal na ma de ku baax warul doon noonu te man daal doo xam daal xam nga mag ñi daan nañ am gàllaaj yoo xam ne buñ ko xasee am ko ba dikk ci kër gi dañuy xooy njaboot gi ñëpp ñu teew ñu ne leen am naa gan nag waaw maanaam damay bañ nangam am na yoo xam ne boo ko amee maanaam ku la jéem a liggéey wala mu jéem laa dóor wala mu jéem laa foye sax di la tàppal wala yu demee noonu day am problème comme mi mel ne caméra surveillance dañ naan la yii Tektal boutique Tektal TV am na caméra dañ ko fa war a bind nga xam ne lii am na fi diggu saa itam ku ko am da ngaa war a avertir nit ñi ci logique bi waaw kay jeex na lu koy toj moom waaw moom gàllaaj bu ñuul la moom li koy toj bëriwul moom tam riir rek moo koy toj réew moom daal riir lay bañ ndombo wegeel beneen ndombo wegeel moom mooy waaw weg la maanaam jox la cër jox la sa wàccuwaay surtout kuy ut ay këyit ñi nekk bitim réew da ngay bu ut ay këyit wala da ngaa bëgg dem police wala tribunal wala gendarmerie wala yu demee noonu wala mitin wala yu demee noonu bëgg nit ñi weg la buñ la gisee maanaam mel ni koo xam ne dañoo gis yonentu yàlla Suleymaan wala yonentu yàlla Yuusufa dañ lay weg jox la sa cër loolu mooy wegeel xam nga Yuusufa ba ko jigéen ñi gisee ba ko Saleexa maanaam xisa bu gudd la ba mu koy sàkkoo ca nam ko doon sàkkoo liñ jigéen ñi foog ne maanaam kii moom dafa doyadi mu dajale jigéen ñëpp jox leen ay paaka jox leen ay fruits dugal Yuusufa ci kii ci néeg bi defar ko ba mu gën a rafet mu génnee ko ne ko jaaral seen biir jigéen ñëpp di dagg seen loxo yi dañ ne fa lamaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna maanaam ñi wax lañ wax maanaam ci yéemu ci Yuusufa taar bi ko yàlla jox ñi ne kii de bu fekkee mbindeef la sax malaaka sax xanaa ci malaaka yi gën a tedd la bokk kon loolu moom tam dafay am te dañ koy liggéey bu baax masha Allah lu koy yàq waaw moom tam daal li koy yàq mooy caaxaan yu bari kon gars yi daal boobu kenn bu jigéen bi du fanaanoog tubaab góor bi du fanaanoog tubaab caaxaan yu bari daal ànd ak ku nekkul sa soxna daal lay bomba sayful ahdaay jaasi noonu boobu mooy ban waaw sayful ahdaa yi mooy jaasi noonu mooy ndax am na ñu koy wax sax silaaxul awliyaa yi am na ñu koy wax ne ko mooy ngàndaayel wëliyu yàlla yi ndax nit ki am na fu muy toll dafa war a am ndëgër laay ci wàllu musluwaay ndax kaaraange bu wóor ni ko mag ñi di misaalee am sëriñ dafa am foo xam ne bu fa nit ki yeggee dafay war ci moom am na foo xam ne bu fa nit ki nekkee maanaam mën na ñàkk a am sëriñ waaye nit ki am na foo xam ne bu fa tolloo dafa war a am ndëgër laay mooy dañuy wax ne bu fekkee ne nag yi dañoo xëy di lekk suba ba 1 heure ba 2 heures 3 heures ñu war a naani dégg nga buñ demee ba jub ndox mi jub mbalka mi boobaa dañuy forcer képp koo xam ne na woo xam ne da ngaa màgget wala amoo doole wala am dañ lay mbëkk nga daanu ñu jàll dem naani te ñoom ñi lay daane duñ ci am benn bàkkaar même sàmm bi sax du leen ci dóor du leen ci def dara